abonné leen tey aimé di partager di participer di envoyer ay cœur partager leen na ci ñëpp jot lien yi nay jàll na cœur yi bari. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وخلفائه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين fatabarakallahu mbokk yi si fu seen chaîne bi di Alquran TV fu ngeen man di nekk ci àdduna bi ñoo ngi leen di nuyu ci nuyoo bu tedd bi di nuyoo bu lislaam muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh fatabarakallahu ñu fas yéene ñëw rek dellu si ànd ak yéen ci seen waxtaanu bés bi tabarakallah tey nag tabarakallah sunu waxtaan thème bi mu ngi jëm ci xusnul xuluq kon sunu thème tey mooy xusnul xuluq rafet jikko tabarakallahu mu nekk thème boo xam ne thème bu ama am solo la nekk thème boo xam ne thème bu yitteel la tabarakallah buñ demee ca téere ba bindkat ba ma ngay wax naan nawwahal islam بالخلق الحسن ودعا إلى تربيته في المسلمين وتنميته في نفوسهم واعتبر إيمان العبد بفضائل نفسه وإسلامه بحسن خلقه وأثنى الله تعالى على نبيه بحسن خلقه فقال وإنك لعلى خلق عظيم تبارك الله بندك بنينا الإسلام dafa woote tabarakallahu jëmee ci rafet jikko woote na moom lislaam ne jullit ñi nanu yar seen bakkan ci rafet jikko tabarakallahu ndax kat jaamu yàlla bi ngëmam ñu ngi koy xalamee ci ngëneel yi nga xam ne mooy yi mu am ci bakkanam waaye lislaamam nag ñu ngi koy xamee ci rafet jikkoom borom bi tabaraka wa taala gis nga ba muy tagg yenentam sallallahu alayhi wa sallam ana ci lan la ko taggoon mu ngi ko taggoon ci rafet jikko ne ko wa innaka la ala xuluqin azim yow daal yow yenentu bi yaay borom jikko ju màgg ja kon tabarakallahu loolu li ñu ci déggee wala yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nu mu mel tabarakallahu ak li nga xam ne moom la lëggéeyal boromam waaye gis nga borom bi tabaraka wa taala ba mu koy tagg ci rafet jikko la ko tagg wa innaka la ala xuluqin azim tabarakallahu mu wax ko moom borom bi tabaraka wa taala ne ko idfa billati hiya ahsan fa ida alladi baynaka wa baynahu adawatun ka annahu waliyun hamim tabarakallah yenentu bi sallallahu alayhi wa sallam boromam digal ko ne ko na taqoo ak jikko yu rafet yi ba ne ko idfa billati hiya ahsan tabarakallah yow daal bu la nit tooñoon sax yow xoolal la gën a rafet nga jël ko defal ko ko nee na ko ndax loolu boo ko defee ki nga xam ne daf la noona woon sax day mujj nekk sab xarit soppal la boppam kon yow daal waxtu wu nekk rek del xool li gën a rafet nga di ko def ak jaamu yàlla yi ku la defal lu ñaaw yow waxuma sax defal ko lu rafet waaye xoolal la gën a rafet nga defal ko ko idfa billati hiya ahsan fa ida alladi baynaka wa baynahu adawatun ka annahu waliyun hamim boo ko defee rek ki la doon noonee sax mën naa soppeeku sab xarit ndax jëflante gu rafet tabarakallahu mu def moom borom bi tabaraka wa taala jikko yi nga xam ne mooy jikko yu rafet yi jikko yi nga xam ne mooy jikko yu ñu sopp yi mu nekk sabab boo xam ne tabarakallah mën naa dugal jàmm bi aljanna
mu wax ci alquran moom borom bi tabaraka wa taala ne wasaari'u ila magfiratin min rabbikum wa jannatin arduha alsamawatu wal ardu uiddat lilmuttaqin alladina yunfiquna fi lsarra'i waddara'i والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب إلا الله ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون أولئك جزاؤهم مغفرة من ربهم وجنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ونعم أجر العاملين tabarakallah borom bi tabaraka wa taala di wax ci alquran ne na ngeen njëkkante jëm ci njëggal ak seen borom tabarakallah na ngeen njëkkante jëm ci aljanna yàlla ja nga xam ne yaatuwaayu aljanna ja tabarakallah toll na ni asamaani juróom-ñaar ak suufu juróom-ñaar moom yàlla nag aljanna jooju mu ngi ko waajalal mu ngi ko préparel ñi nga xam ne ñoo di way ragal ña yàlla tabarakallah ana ñan ñoo di way ragal ña yàlla ñooña nga xam ne ñoom la yàlla préparel aljanna ju yaatu jooju tabarakallah mu ne alladina yunfiquuna fi sarra tabarakallah mooy ñi nga xam ne dañuy yëkkati seen alal di ko joxe te yàlla rek tax di ko def ci lu nëbbu ak lu feeñ waxtu wu ñu amee ak bu ñu amul bu ñu amee daañ joxe bu ñu amul sax daañ tabarakallah góorgóorlu ba joxe mooy fi sarra wa darra waxtu yomb ak waxtu jafe-jafe gis nga loolu ci jikko ju rafet la bokk bi ci tegu mooy wal kaazimiin al ghayza bokk na ci seeni melo ñoom way ragal ña yàlla ñooña nga xam ne ñoom la yàlla waajalal aljanna jooja mu ne mooy ñi nga xam ne dañuy nëbbu mer ñi nga xam ne buñ leen tooñee tabarakallah seen xol tàng tabarakallah mer jàpp leen tabarakallah duñ feeñal seen mer bay yàq wala ñuy wax luñ warta wax ñoom dañuy nëbbu seen mer te loolu si jikko ju rafet la bokk wal aafina anin naas dañuy jéggal nit ñi buñ leen tooñee wallahu yuhibbul muhsinin te yàlla dafa bëgg koy rafetal tabarakallah ku leen tooñ dañ lay jéggal tabarakallah nee nañ Zeynul Abidin bis day jàpp tabarakallah jaamam di ko sottil ndox muy ragg nee nañ satala gi nga xam ne moom la ko jaam bi doon sottalee satala ak weñ la daal di ko rëcci dal ci kaw tànkam muy nàcc jaam bi daal di tiit nag mu daal di siggi xool ko jaam bi daal di ne wal kaazimiina al ghayza yàlla de ma ngay dig aljanna ña nga xam ne dañuy nëbbu mer mu ne kazamtu ghayzi nëbbu naa sama mer mu tegal ko si ne wal aafina anin naas yàlla de ma ngay dig aljanna ña nga xam ne dañuy jéggale si buñ leen tooñee mu ne ko afawtu anka jéggal naa la mu tegal ko si ne wallahu yuhibbul muhsinin yàlla de ma ngay dig aljanna ña nga xam ne dañuy rafetal mu ne ko goreel naa la tabarakallah foofu la jikko ju rafet yem mu teg si ne walladina ida faalu fahishatan aw zalamu anfusahum dhakaru llaha fastaghfaru li dunubihim si jikko ju rafet la bokk mu ne bokk na si seeni melo ñoom way ragal ñe yàlla ñooña buñ defee aw ñaawteef wala ñu tooñ seen bopp def loo xam ne waruñ ko def ñu dal di fàttaliku yàlla nag dal di jéggalu ci bàkkaar boobu nga xam ne moom la ñu def te nag wa man yaxfiru dunuba illa allah amul kenn kuy jéggale bàkkaar ku dul yàlla waaye nag si chartab walam yusirru ala ma faalu wa hum yaalamun na fekk nag nuuruñu sa saxuñ sa waaye def bàkkaar jéggalu yàlla ba noppi delluwaat ci bàkkaar ba tabarakallah yàlla ne walam yusirru ala ma faalu wa hum yaalamun tabarakallah loolu ëpp naa def nga bàkkaar tuub nga ko bu ca delluwaat mukk ci chartay tuub la bokk mooy nga fas ci sa xol ne doo delluwaat mukk ca la nga xam ne tabarakallah moom nga tuuboon tabarakallah mu teg si ne ulaika jazaohum maghfiratun min rabbihim nee na ñooñu seen ak pay ñii mu tudd borom jikko yu rafet yi nee na seen ak pay mooy njéggal gu tukkee na si seen borom ak tabarakallah aljanna yu yaatu
ya nga xam ne tajri min taxti hal anhaaru nga xam ne si suufam ay yol nde ma ngi fay daw tabarakallah fa la ñuy sax duñ fa génn. ba tey sallallahu alayhi wa sallam wax ci hadis ne innama bu'istu li utammima makarim al axlaq. Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nee na ci hadis man yàlla daf maa yónni ngir ma ñëw matal tedda ngay jikko yi. innama bu'istu li utammima makarim al axlaq. tabarakallah moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba tey muy wax rek ci jikko ju rafet mu ne ma min shay'in fil mizani athqalu min husnil xulq. sallallahu alayhi wa sallam nee na ëllëg balance bi nga xam ne moom la yàlla di peese jëfi jaam yi nee na amul dara loo xam ne dañ ko teg ci balance boobu lu gën a diis rafet jikko ju rafet tabarakallah buñ ko peesee ci balance ba lañ fa teg daf koy daaneel moo koy ëpp doole. amul dara luñ fay teg tabarakallah lu gën a diis jikko ju rafet. kon ku bëgg ëllëg say jëf yu baax tabarakallah ëpp say jëf yu bon tabarakallah nga xam ne buñ lay peesal say jëf yu baax ak yu bon say jëf yu baax daane say jëf yu bon fexel say jikko na rafet ndax moom moo gën a mën a diisal balance boobu nga xam ne moom la yàlla di peese jëfi jaam yi. ba tey moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ne akmalul muminina imanan ahsanuhum axlaqan. sallallahu alayhi wa sallam nee na ki gën a mat ci jullit ñi ngëm yàlla mooy ki ci gën a rafet jikko. ku gën a rafet jikko rek kooku la ngëm yàllam gën a mat. ba tey moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ne inna min ahabbikum ilayya wa aqrabakum minni majlisan yawma alqiyama ahasinukum axlaqa. sallallahu alayhi wa sallam nee na ki ma gën a sopp ci yéen ki nga xam ne ëllëg yawmal qiyam moo may gën a jege mooy ki gën a rafet jikko ci yéen. kon ku gën a rafet jikko rek yow la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gën a sopp. ku gën a rafet jikko rek ëllëg tabarakallah yaay gën a jege yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. ba tey yonent bi sallallahu alayhi wa sallam laaj nañ ko ne ko ayul amali afdal ne ko jëf yi ban moo ci gën. sallallahu alayhi wa sallam déggal la mu wax mu ne xusnul xulq. ñu laajaat ko ba tey ne ko ana lan mooy li gën a bëri ci li nga xam ne mooy dugal jaam bi aljanna. sallallahu alayhi wa sallam déggal la mu wax mu ne taqwallahi wa husnul xuluq. ragal yàlla tabarakallah ak rafet jikko. tabarakallah ragal yàlla ak rafet jikko mooy li gën a gaaw a mën a dugal jaam bi aljanna. tabarakallah kon xam naa sunu waxtaanu tey dañ koy yemale foofu. lépp lu ci leer ci yàlla la, lu ci dëng suñ gàtt xam-xam la ak ñàkk fasaha di wax in uridu illa al islaha mastataat wa ma tawfiqiya illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.